salaatu llazi fi kulli bisaarin wa fi safar amaani ala maahin. ba tey ci vidéo d'orientation pour le grand magal de Touba fii ma taxaw mooy corniche su Guédé Serigne Mbacké Bousso radiyallahu ta'ala anhu soo bàyyi ko jumaay Touba jël yoon wi jëm Guédé ndax yoon wi moo jëm tout droit ba jumaay Touba léegi nag jël nga yoon wi jëm Guédé continuer ba ci rond point bi séddale ñeenti yoon yëpp mooy bu ne da ngay continuer yoon bi yaa ngi jëm daaray Hizbut Tarqiyyah bi ci HLM Soxna May da ngay continuer yoon bi ba ca biir daara jëm moo la fa jëme bu fekkee da ngaa ñëw nag bëgg a dem ancien garage Dakar wala nga bëgg a jël sa loxo ndeyjoor mën nga fi jaare dem corniche daara Jolof laa bëgg wax nga continuer corniche Sëñ Modou corniche su Këmbalaat nga continuer intersection wu yoon Daaru Rahman ñaari pëno jàkkaarloo ak Kër Ñang ak tali bu bees nga continuer dem rond point ancien garage Dakar waaye ba tey si fii ci rond point Guédé am na tali boo xam ne fukki mètre la ak tali Guédé bi moo jëm nag Baxdaat te dend ak station Shell bi da nga koy dagg rek ci station bi au lieu que ngay continuer da ngay def nii rek S droite gauche continuer moo jëm tout droit Guédé kese bu Xaadim Mbàkke radiyallaahu taala anhu bu ñëwee ba ci rond point ba tey da ngay jël à gauche mi ngi lay jëmee corniche su Belal corniche su garage Daaru Muxti corniche su Madiana foofu mën nga fa jaare à droite bu la neexee jëm Jannatul Mahwa jëli péage ba bu dee da ngay prononcé nag jëm ancien garage Dakar da ngay continuer doo jàdd fenn moo la yóbbuwaat ba rond point ancien garage Dakar donc kon fi ngi taxaw nii mooy corniche Guédé bàyyi ko jumaa ja jëm tout droit Hizbut Tarqiyyah à gauche à droite fu ci ne foo ci jaar dem rond point ancien garage Dakar